asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi nii génn ci weeru koor gaa ngi tàggatoo dem na muy weeru barke, weeru alquran, weeru dimbalante, weeru bennoo. waaye weer wi ndax liñ ci jàng ci formation yi ndax weer wi bàyyi na ko ñun. weeru alquran la, ci lañ doon jàng alquran, waaye weer wi dem na bàyyi ñu ak alquran. weer la woo xamante ni bi tàmmaloon nañu organiser wu, jógandoo fajar, xëddandoo, waaye dogandoo. ba mu demee de bàyyi nañu ak waxtuk njël ak waxtuk timis. kon organisation boobu buñ ko fàtte. koor gi dem na bàyyi ñoo ak bennoo, ñépp di àndandoo, di jógandoo, di demandoo, di dikkandoo. mbokk yi waxda boobu noonu nga xam ni mooy doole lislaam, mooy doole bépp xeet, waaye benn boobu ngalawaay nañ ci taxaw bu baax a baax, gën koo dëgëral. weeru koor di weeru dimbalante. weeru koor dem na de, waaye mbokk yi mu ngi ñu bàyyee ak dimbalante. formation boobu noonu ñu mënoon ci koor gi di dimbalante ci ndogo yi, ci suukar koor yi, ci lépp luy xeetu yiw, di jàppale nit ñi ci seeni am-am, ci seeni man-man, ci seeni kàttan, ci seeni poos. waaye ngalla loolu de poos yaa ngi fi de, lañu mënoon itamit ba tey ñu ngi koy mën, waaye nañu fexe nag benn dimbal googu noonu ñu wéyale ko suñu biir. weeru koor a ngi noonu di weeru jàppalante, di weeru dimbalante, di weeru demalante, di weeru dikkalante. waaye ba mu demee nañ ci góorgóorlu. weeru koor di weeru jaamu yàlla, di weeru góorgóorlu, di weeru naafila. guddi yaa ngi fi des de, guddi yaa ngi fi des. nañ góorgóorlu ci guddi yi, nañ góorgóorlu ci naafila yi. buy ñaari rakka sax, buy ñeenti rakka sax, buy juróom benn rakka sax, bul xeeb dara, nañ ci góorgóorlu, nañ ci naafila. weeru koor a ngi noonu di weeru ragal yàlla. ñi ji sajj seeni xef, téye seeni làmmiñ, fatt seeni nopp, wàññi seeni tànk, te tàllal seeni loxo. kon de weer waa ngi noonu dem nañu, waaye bàyyi nañu ak suñuy gët de. nañu sajj suñuy xef te xool fa ñu war a xool, waaye nañu tëf fatt suñu nopp ci déglu ci lu jaaduwul, waaye nañu téye suñu làmmiñ ci jëw, ci wax lu jaaduwul, ci wax lu dul dëgg. waaye nañ ko boyal ci jàng alquran, ci wax dëgg, ci dimbalante, ci defari diggante. kon suñu tànk yi tamit ngi noonu, weeru koor bàyyil nañu ko, dem na ba ko fi de. nañ ci dox lu yàlla gërëm. waaye weeru koor a ngi noonu dem na, tàggatoo na, mu ngi ñuy tàllali loxoom. kon weeru koor a ngi noonu di dem, waaye nañ ñu xam ni borom weeru koor de mu ngi fi, muy jalla jalaaluhu. te la'allakum tattaquun la waxam. nañu fexe ba sóor borom bi subhanahu wa taala ci suñu mboole mi mbir. te weeru koor da ñëw na jàngal nañu loolu ci diiru gàtt yoo noonu. formation wu rëy la. ngal la waaye mbokk yi buñ ko fàtte, nañu bàyyi xel weeru koor ak la mu ñu jàngaloon, waaye nañu bàyyi xel borom weeru koor wi nga xam ni ragal yàlla gi ñu bëggoon ci ñun, ñu bari ci ñun am nañ ko. te ragal yàlla googu noonu ku ko faatuwaale ku ne dugg àjjana. kon ku faatuwaale ku ne dugg àjjana. inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin naim. ñi nga xam ne ñoo ragal borom bi subhanahu wa taala góobee ne fa seen borom àjjana yoo xamante ne bi fa leen borom bi subhanahu wa taala di teral. inna lil muttaqina mafaza. ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal borom bi, ñoom rek ñoom ñoo texe ëllëg yowmal qiyam. te taqwa googu noonu la weeru koor ñëwoon doon ko liggéey ak ñun, moom ñëwoon doon ñu ko jàngal ci joxe ga, ci jàng alquran gi, ci jóg njël gi, ci naafila ya, ci qiyaamu layli ya. lépp jàppalante ga, dimbalante ga, lépp weeru koor dafa ñëwoon pour jàngal ñu noonu, ubbil ñu abwaaba taqwa yoo xamante mën nañ faa jaare ba am ci ragal borom bi subhanahu wa taala, sóor borom bi subhanahu wa taala ci lépp. mbokk yi weeru koor ngi noonu dem bàyyi ñu fi
ay jëfam yu rafet waaye bàyyi ñu fi ak borom weeru koor nañ xool borom weeru koor jaamu yàlla subhanahu wa taala te bañ a jaamu weeru koor wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain